mi nga xam ni mooy njiital ordre des médecins du Sénégal maanaam mbootaay gi tënk sart yi tëral wàllu docteur médecin ci Sénégal ñu ngi lay nuyu docteur Bouly Diop. ñu ngi lay fay sëñ Fall di nuyu auditeur RFM di am mbégte di ñëw waxtaan ak askan bi ci mbas mi ginnaaw bi ñu defee benn at en tout cas bi ñu gisee premier cas ba léegi. ñu ngi nuyu tamit ak Diop Diène bu dee ci wàllu ministère de la santé yow yaa fay chef de la surveillance ca direction de la prévention bi nga xam ni docteur Mamadou Ndiaye moo ko jiite. xayma bu njëkk ci coronavirus ginnaaw kon at bi mu duggee ci Sénégal ndax le 2 mars la woon 2020 tey 2 mars 2021 lim ñi ci faat nañu njëkkee 880 personnes maanaam juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukki doomu aadama ñoo ci faatu ci réew mi est-ce que lees mënoon séntu la wala Sénégal war na cee sant yàlla ndax xëy na mënoon dafay gën a ñaawam déet. dëgg la balaa ñuy dugg ci waxtaan bi ngeen may ma vraiment gërëm acteurs santé yi ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu ci mbas mi ginnaaw ñoom bépp force de défense et de sécurité di tamit jaajëfal askan bi parce que depuis décembre bi ñu commencé préparation yi nekk ci benn inconnu muy wax Covid je pense que ñëpp jàpp nañ ci pour tey ñu am yooyu résultat di wax nag nombre décès bi bu ñuy xool ci jàngatu waa kër docteur surtout ñu def épidémiologie kenn du jël benn chiffre rek di ko analyser dañuy xool teg ko ci beneen chiffre bu ñuy xool am na 800 et quelques décès mais buñ ko tegee ci ñëpp ñi am mbas mi dañuy am lu ñuy wax létalité donc day tax ñu méngale dëkk yu bëri Sénégal bu ñu jëlee loolu ñu ngi ci à peu près téeméer boo jël ñaar ak genn wàll ñoo faatu ci épidémie nag wala ci feebar day nekk lu ñu mën a nangu day nekk sax lu ñuy wax performance parce que booy xool loolu am na yeneen feebar yu fi nekk li ñuy faatu moom moo ëpp en tout cas moo tax may wax ni vraiment am nañ ay résultats yu am solo ci xeex bi au début wax naa ko inconnu la woon tiit la woon anxiété la woon mais préparé wu nañ préparation bi ci war bi nga xam ni vraiment lu ñuy wax onde de choc bi mu ñëwee gaa dal nañu dëkk bi daanu mais def nañu diir bu yàgg pour jógaat defe naa loolu moo am ci solo bu ñuy xeex ci épidémie wala ci pandémie. mais wàllum cas yi fi mu nekk ñu ngi ci plus de 34 000 cas 880 mois est-ce que loolu tamit du wane ne mbir yi ñu ngi tàmbali di jéggi dayoo parce que boo xoolee sax weer yi ñu mujj depuis décembre léegi affaire yi saa su ne day gën di yokku ñuy faatu di gën di yokku cas yi aussi di gën di yokku est-ce que loolu wanewul ne mbir yaa ngi tàmbali di jéggi dayoo. waaw dëgg la cas yi ñu ngi bëri dañuy tamit profité tamit di jàll askan Sénégal yëpp parce que tey ku amul mbokk bu gaañu ci mbas mi am nga mbokk bu am ci mbas mi vraiment di jàll peuple Sénégal yëpp di wax ni cas yi bëri na bëriwul parce que li ñuy wax ak askan bi mooy li ñu gis li ñu testé mais booy jàngat dëggantaan di xayma xam nañ ni romb na foofu loolu nag feebar mooy demee noonu booy xool bi ñu balaa deuxième vague bi di ñëw li ñoo deuxième vague Sénégal def na benn xayma def natt ko ci région yëpp ginnaaw bu ñu defee benn lu ñuy wax protocole étude octobre ñu ngi xayma woon juróomi Sénégal yoo jël kenn amoon na mbas mi xam loolu kon sori na lool ak chiffre yu ñuy wax loolu nag moom mooy réalité épidémie parce que épidémie fu mu toll rek dafa am nu ñu koy jàngate bi mu amul dara ci réew mi février mars ñu am benn cas ñaari cas boobu waaw loo am comme chiffre dafay refléter réalité bi mais bi ñu demee ba yenn weer gis ni mu ngi am ay cas communautaire cas yi ngay gis li nga gisul moo ëpp loolu nag bu ñuy xayma nekkatul compté par bés déedéet loolu nekkatul xayma pour natt feebar bi natt feebar la ñu wax dañ koy def enquête de surprévalence moo ñuy mën a jox feeri foltoro te loolu bi ñu ko defee ci wàllu octobre bu ñu xayma lu mat 3 millions Sénégalais nekkoon nañ en contact avec feebar loolu mu nekk lu nga xam ne chiffre bu nga xam ne chiffre bu am solo te loolu tamit daf ñuy orienté ci naka la ñuy defee suñu stratégie moo tax booy xool benn jamono
ci njëlbeen bi dañ ne Sénégalais ku am feebar bi rek dañuy xool ñi nga nekkaloon ñoom ñëpp jël leen yóbbu leen hôtel ber leen pour feebar bi ñu wax bañ a law bi ñu demee ba gis ni law na ñu changé stratégie ñu xool ni ku am feebar bi dañuy xool ñi nga nekkal ber leen seen kër mais dootuñu nekkati ci ay kër hôtel parce que boobu jéggi woon na dayoo buñ ko defoon du nekk luy am résultat ñu ne ci ñooñu tamit léegi dootuñu tester ñëpp systématiquement mais dañuy xool ci lu ñuy wax personne vulnérable ñu teeleen testé parce que ñoom lañu gis ni ñoom ñooy faatu loolu tamit ci jàngat daf ko wane ak tamit ñi nga xam ne bu leen seet ànd ak ñoom dañu am signe ñooñu dañuy testé ci wàllu tamit prise en charge bi gis ngeen au début ñëpp lañu daan jël yóbbu ci centre de traitement yi am suivi parce que njëlbeen la woon lu bees la woon il faut ñu am sécurité mais dem nañu benn jamono ñu ne léegi bu ñuy même boo amee mbas mi ñu xool évaluer est-ce que yow conditions yi réunir na pour ñu war def lu ñuy wax suivi à domicile moom mooy PECADO donc gis nga bu ñu ñuy dem di gën a en tout cas adapté stratégie mais booy xool tamit depuis njëlbeen loolu tam foo ñu wax ko dafa am lu am solo li ñu def Sénégal naa ñëw ci engagement communautaire mais tam accompagnement psychosocial parce que ñu bëri yëguñu ko am na jéego yu am solo yu ci def depuis bu ñuy préparé ak même premier cas yuy suivre yoo xam ne nekkuñu cas mais bu ngeen rappelé étudiants yu jóge Chine seen famille seen njaboot yi amoon na accompagnement bu am solo en tout cas bi ministère de santé def ànd ak famille yi en tout cas dalal leen am ay psychiatre ay sociologue yoo xam ni ñu ngi doon waxtaan ak ñoom loolu tamit ñi feebar tamit dañ amoon tam boobu accompagnement parce que feebar bu bees la ñu bëri xamuñu ko mu am ay interrogation en tout cas yu bëri jaadu woon na ginnaaw faj bi nga xam ni mooy joxe garab yooyu nga def accompagnement psychosocial parce que sax ñu ngi koy wax léegi ay réewu tugal yi ñoom seen troisième vague ñu ngi wax c'est vague psychiatrique la maanaam ñu bëri dañuy am dépression ñu bëri dañuy aw di xaru loolu dafa am solo en tout cas ñu teg baaraam loxo ci boobu prise en charge. loolu ko waral est-ce que feebar bi même bu la dalee ba nga wér dafay bàyyi ci yow dara loo xam du dañ. dina am séquelle loolu tamit pneumologie ñu ngi koy def mais ci wàllu vague psychiatrique bi booy xool dëkk yooyu ñu bindoo dañu am lu ñuy wax dañuy wéet am solitude bu ñu defee confinement ku tàmmoon génn amoon liberté ñu tëj la ay weer génnoo sa mouvement yi wàññeeku koom bi tamit demul noonu am ñu bëri ñoo xam ni li doon def seen liggéey seen koom nasax na donc dafa jur yeneen jàngoro yoo xam ni nekkul directement mbas mi mais jeexital. mbaa loolu du am Sénégal ndax la leen dal moo dal waa réew mi itam ndax fu mu toll nii ñu bëri sa ngëm noonu dara nekkul ci poos yi. waaw moo tax dafa am solo gis nga bu ñu. est-ce que yéen ministère de la santé et de l'action sociale bàyyi ngeen xel loolu. bañ ci bàyyi loolu du ministère rek mais ci wàllu en tout cas stratégie de lutte bi gouvernement bi ci bàyyi solo gis nga première vague bi amoon nañ ay ndàmpaay yu ñu joxe pour jàppale nit ñi deuxième vague bi am na ñu bëri ñoo wax noonu dañu def confinement mu dëggal mais yooyu ci stratégie da nga ciy bàyyi xel xool yow boo jëlee confinement ber nit ñi liñ ciy am ak boo leen bàyyee di leen jëleen seen matuwaay respecté mesure mais def seen koom-koom loolu dañ koy natt pour jël en tout cas ay mesure booy xool lii am solo ci première vague bi te xam naa deuxième vague bi da def na ko noonu mooy première vague bi mesure yi dafa doon nekk ensemble lu benn mesure loolu rek moom mooy rek li mbir déedéet ginnaaw bi ngay testé ñëpp di ber ñi tere tukki dëkk ak dëkk dafa am loo doon accompagner population bi distribution de virus ñi nga xam ni yenn entreprise yi nga xam ni dañ doon def travail à distance réduction de effectif bi ñu ñëw jàppale dafa am solo bu ñuy xeex mbas mu nekk ay stade yoo xam ne dafa nekk dañu war a en tout cas booloo pour am impact. ndax loolu day wane ne bi yoon lan nga bëggoon ne bi yoon mbir yi amul maanaam accompagnement boobu état bi amul ci première vague bi yoon amul nguur gi jël matuwaay war ñu tax. wàññeeku na lu bëri wàññeeku na parce que da ngay xool stratégie boo jël boo ko jëlee moom rek du am impact il faut que ñu am ensemble. gis nañ ñu ngi doon def couvre-feu nit ñi ngi doon nekk ci transport nit ñi ngi liggéey te ñu dëkk donc te tamit dafa dem benn instant bu nga xam ne nit ñi lu ñu wax réalité économique bi dafa jël dessus ci réalité sanitaire bi donc nit ñi waruñu woon toog seen kër am leen jafe-jafe il préfère génn wuti parce que toog dee dem wuti dee loolu la ñuy wax ni moom moo leen gënal donc mënu leen nekk yoo xam ne chaque stratégie booy jël ci wàllu épidémie ci wàllu mbas rek
dafa war a nekk sax yoo xam ne da nga koy natt d'abord ci aspect scientifique yi sanitaire yi mais tam da ngay xool répercussions yi mu war am n'est-ce pas ci wàllu nit ñi seen dunduwaay ci wàllu en tout cas économie mu nekk loo xam nag. est-ce que loolu day firndeel ne am na ay manquement ay sooxe ci ni nguur gi gérer deuxième vague bi. loolu ku ko waxul waxoo dëgg parce que tamit ay Sénégalais lañ ñu ngi nekk ci mbas di xeex am lu ñu def lu baax mais tam am lu yoo xam ne ni ñu ko defee tam daf mënoon na gën a non loolu moom c'est une réalité moo fi nekk te tamit bu amoon lan fan moo sooxe. bëri na deuxième vague bi wax naa la yenn mesures yu ñu jël de façon spécifique àndul ak yeneen mesures d'accompagnement par exemple tey def nañ couvre-feu gis nañ ñëpp couvre-feu bi lu mu jur ci wàllu transport yi nit ñi bu ñuy ñibbi dajaloo bu ñuy dajaloo jël nañ yooyu mesure taxul ñu tëj yenn université wala yenn école yi transport dëkk ñu ngi koy bàyyi donc dafa nekk lu nga xam ni war nekk mesure d'ensemble wala boo nga xool analyser xool yow su ma jëyee loolu. maanaam ci gàttal docteur Bouly Diop couvre-feu bi fajul yëf yi. loolu boo xoolee données sax da koy wane couvre-feu bi amul jeexital bu mu waroon am ci mbir mi parce que du nekk benn mesure isolée lañu war a jël pour mu régler mbir yi c'est un ensemble de mesures booy jël te fi nekkoon ci épidémie ci. kon kay nañ bàyyi couvre-feu bi. loolu mun na nekk te man lu ma gëm la parce que fu mu nekk nii bu ñuy xool chiffres yi ni muy évoluer novembre décembre janvier gën a métti mais booy xool. ñu ngi wàññeeku loolu nag dafa am accompagnement pour tamit li ñuy wax entre guillemets libérer énergie nit ñi vraiment respecter mesures barrières joxe seen ay solo d'autant plus que vaccin bi ñëw na nekkat beneen stratégie boo xam ni dafay jàppale n'est-ce pas gouvernement bi ci xeex en tout cas mbas mi. mais couvre-feu comme ni nga ko xalaatee njeexital bi ñu ci doon xaar gis ñu ko bu ñu ko dindee est-ce que tamit du indi problème bu nit ñi respecté wul mesure barrière ñu dindi couvre-feu bi est-ce que tamit du gën a jaxase mbir yi. waaw loolu moom mooy ndey bil bépp stratégie bu ñu jël fu mu nekk nii ci xeexu mbas mi te tàmbali leen par mesure barrière yi dina am sooxe parce que dafa nekk loo nga xam ni mënul ñàkk ci xeex bi su ñuy ne mesure barrière takk masque ci la bokk mais du moom rek. dandante bi ci la bokk aussi gis nañu aussi réalité sociale yi réalité culturelle yi dandante bi dina jafe loolu mais am na yoo xam ne yu élémentaire la maanaam raxasu sa loxo te wax saabu yu ñuy wax ci moment critique yi saay boo génnee sa kër ba ñëw saay boo demee wanag ba ñëw saay boo nekkee ci mbooloo ba ñëw loolu yëpp dafa nekk yoo xam ne ay moment critique la yoo xam ni dañuy war a sàmmonteeg suñu loxo. loolu bu dul corona sax dafa war bu nekk. jërëjëf mais docteur dañuy jeexale 20 secondes mënu dese ñàkk yi lu baax la ñi am na ñoo xam ne sax seen xel dañuy teyoon tàmbal nañoo nangu ni bu ñu leen ñàkkee ñu jël waaye dañoo seetlu ni séddaleem li jot a ñëw 200 000 doses yu jóge Chine daf ci am ak sooxe ak njur njaaj bu mel ni bu ci am ndax gis nañ démb mbër bi di Balla Gaye di ñàkku am benn promoteur boo xam ni promoteur lamb la xaritam la toog ci wetam moom di ñàkku te xëy na du prioritaire kooka Balla Gaye mën nañ comprendre ci wàllu ñaaxaate ak sensibilisation jot nañ ay xibaar sax ne fii ci dëkk bi ay VIP entre guillemets jël nañ vaccin yóbbu seen kër di woo seen i mbokk ak seen xarit di ñàkku vaccin yi amul transparence li nga nekk kilifa ca ministère de la santé itam nekkoon nga njiital syndicat médecin yu Sénégal loolu yëg nga ko yëgoo ko noo ko gisee. waaw dëgg la ñu ngi bokk en tant que ordre des médecins ci comité de suivi et de contrôle des opérations de vaccination loolu tamit je pense que lu ñuy rafetlu la parce que lii yëpp dañ ko gàttandu woon parce que tamit booy def stratégie da ngay war analyser. ñu gis ni tey gaa priorité bi moom mooy personnel de santé bi mais am na yenn diverses loolu nag dañu jox doole médecin chef de district vraiment pour ñu def tout ba yooyu duñ ne du am mais mu néew loolu. jërëjëf docteur Bouly Diop njiital ordre des médecins du Sénégal jiite itam ab bànqaas ca ministère de la santé ca direction de la prévention nekkoon ancien secrétaire général SAMES syndicat autonome des médecins du Sénégal ñu ngi leen di jàmm jërëjëf ñu.